ma ni leen ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tey sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala bépp sañse bu bëgg rek soo fa demee diñ ko fa daldi gis may la woo xoolal li ci ay lavaya waaye yëmul foofu nag ak li nga xam ne moom mooy ay mbaséris bu ci li nga xam ne nag moom mooy ay vats yu qualité ma ni la woo yëmul foofu nag ñu ngi jaay li nga xam ne moom mooy brodé lépp am na fa ma ni la woo wootal ci numéro yi rek daldi doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala ma ni la woo ñoom dinañ la jaay xewale lay doon ma ni la woo soo fa demee rek di anda ke taxna um leya o xosole oxe war'una ɓis ka pour o xaad fo ten o xosole oxe xotikuna oxa xottan saate fa na leya a coombi a coombi xotu xosola a coombi Ndiakhar commune Patar ba reko ngala Jacob dabin yul xa saku xa wontinta xa saku xa yurayo ke xoyna xama ten refu ye commune ɗik kene ndiika ñak de saxadoyo commune Patar commune Ngayokhem o len waage ten tig aca Ablaye Ndiaye na leya de ngor ke temed roga ci anun jam mi nana kene ndeyma nuun aha lamo xena yaxan kam ñimna nuun koy goor jigéen muut o yaal jajak maxey gala ke bugna te inora mene fadi lay bes fe roog fe deɓ ka bes fe ta deɓ ka fo bes fe ta simit ka nu leyangiran xam leyna nuun i njul andobe jego fukki fan ak juroom ñof ñofa deɓ i njuli bo ngat tabaski i njul angobe jego fukki fan ak juroom ñetti fan xan roga badara jego o xosman o xot me ma ngoy xot ke xosole ba refe ngoy ka waro xot xosole ten tax wagiro rek te gonle bon waaw bi ngana yaxan jajak wala mo ki leyo la mo xena yaxan anda ke taxna um leya o xosole oxe war'una ɓis ka pour o xaad fo ten o xosole oxe xotikuna oxa xottan saate fa na leya a coombi a coombi xotu xosola a coombi Ndiakhar commune Patar ba reko ngala Jacob dabin yul xa saku xa wontinta xa saku xa yurayo ke xoyna xama ten refu ye commune ɗik kene ndiika ñak de saxadoyo commune Patar commune Ngayokhem o len waage ten tig aca Ablaye Ndiaye na leya de ngor ke temed roga ci anun jam mi nana kene ndeyma nuun aha lamo xena yaxan kam ñimna nuun koy goor jigéen muut o yaal jajak maxey gala ke bugna te inora mene fadi lay bes fe roog fe deɓ ka bes fe ta deɓ ka fo bes fe ta simit ka nu leyangiran xam leyna nuun i njul andobe jego fukki fan ak juroom ñof ñofa deɓ i njuli bo ngat tabaski i njul angobe jego fukki fan ak juroom